mbokk yi salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci RMB TV télé askan wi di télé mbaaw ak li ko wër ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm ci barke Seydina Mohamed. ngeen nekk nag ci seen plateau spécial yóbbalu gàmmu ci RMB TV ni ñu koy faralee di def rek ci yeneen i jotaay incha allah war ci ànd ak yéen rek di leen ci gunge ba lépp rek ànd ak tawféex kon nag noonu lañ ko fas yéene defee kon ci RMB TV nag ci gàmmu gi incha allah ba dugg ak moom kon fële ca biir Tivaouane ak suñu kër mag ñi baax ñi. ca tey nag seen spécial yóbbalu gàmmu nag ñu war ci dalal ay kilifa yu am solo nag ci diine ji rawatina nag ci kër mag ñi baax ñi kenn ki nag yaakaar naa di Barham Gaye ñu koy ziar baax moom it di suñu wëllër di suñu mbokk di suñu xarit incha allah ci kanam saas dina ko dalal waaye nag ànd ceeg kuy neexal nag bis bi moom itamit nag ci wàllu ay zikrula yu am solo moom it incha allah ci kanam tuuti rek moom it incha allah xam naa mi ngi si yoon bi di ñëw muy Seydina Mohamed acca Seydina Mohamed Lam moom it am naa ci kanam tuuti incha allah moom it daañu ko jox suñu micro rek su ëgsee mu daal di nuyoo kon rek moom it daal di dal ci kër gu mag yi di RMB TV di télé askan wi kon oustaz Babacar Ndiaye laa ci feggoon rek di sama oustaz di sama xarit waaye nag sañsa bi macha allah dafa ñëw nag daal may toppandoo ci waaw waaye cooyee topp ma ko ci ziar rek moom mi def bagage bu mel nii ak Ibrahima Mbengue sama oustaz bi damay toppandoo waaye ba tey noonu lay neexalee jotaay bi rek moom it di suñu xarit kon rek ñu leen a xamal ne yéen ngi si RMB TV di leen ñaan tamit ngeen ñu topp rek ci yeneen programme waaye tamit su ngeen amee seen ay publicité ngeen jàllale ko ci kër gi rek daal di jàpp kon ci combat bi ndax ay xale yu ndaw ñoo ci nekk nag di xidma li ko suñu borom bi santaane kon oustaz ma bàyyi la nga nuyu ko mbokk yi janam ñun diñu seetaan si RMB TV. aouzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokk ñu bokk yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu biir réew ak bitim réew tabarakallah RMB TV ñu ngi leen di am ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci jàkkaarloo ñun waaye tamit ñu dem am mbégte bi ñu jàkkaarloo ak yéen comme ni ngeen ko xamee ànd ceeg tabarakallah suñu wëlëre suñu xarit suñu fans sëriñ Bàcc Massamba ak sëriñ Barham Gaye tabarakallah soxna Asi ñu ngi koy jaar moom mi ne ci ay kalma ña ngaanam ni ñu koy waxee ban mën a jàkkaarloog moom ak technicien yeeg sëriñ Ibrahima tabaarkàlla sama taalib bu nangutu joxe addiya kon nag ba ci kanam. acca ndeysaan kon mi ngi noonu kon nag xam naa rek oustaz bu ñu bàyyee Seydi Barham daal di nuyoo ba noppi rek ziare ñu dox nag sama xarit nag Seydina Mohamed moom it laa su ko defee mu daal di nuyoo rek daal di ubbi jotaay bi ñu daal di tàmbali waxtaan bi nag ak say gan waaw su ko defee rek ñu waxtaanee kon lu ci mel ni ñu ko waxee sànq rek maam Maolana Cheikhul Islam ak gàmmu suñ ko tuddee rek mu ngi mel ni ñu ne Maolana Cheikhul Islam ak Seydina Mohamed mi tax ñoom ñu nekk ci yoon wi waaw ba ñu teg ci yoon bi nag macha allah nag yàlla suñu borom fayal ñu leen ñoom la ñu war a waxtaanee kon tey rek xanaa ma bàyyi kon nga dalal say gan rek su ko defee ñu door a tàmbale Seydina Mohamed Lam nuruhu awwalul wujudil wujudan فهو أصل الأصول والأنجال بين لم يزل نوره بالعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال صلى الله عليه وسلم ثم أتى على الضياء والتجلى نوره في عين إله الآل صلى الله عليه وسلم بين عاشقات نساء يبسلن أنواع له من أجل البهاء والجمال صلى الله عليه وسلم هال أما الحرام فالموت أولى من حرام المكال أهل الكمال صلى الله عليه وسلم هنا في بني أشواء أدرشراي نتوى أصله مفاد القال وبدات دورة اليتيمة أسنان وما اليني في رقاء البال صلى الله عليه وسلم بين دام قملو أدي سكورا أكوها تسعة لن تحس له بسقال جاءها تلك وهي في دار فردا فأنت الهروب جتان بتوالي صلى الله عليه وسلم بين وأترها كوابلون أم إيسى ثم آسية أتى للنال وأتدها لملاك ثم تدلى نور كل نجوم الليل مفدال فداد
في دار ابن يوسف أو برنم شول كول جون لرجال نور سمسنا تبسكان إن شمس المصطفى ساءت سلام دلالي مرحبا بربي في أتانا مصطفى الخلق ووهات مرسالي صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 acca kon Oustaz daa mel ni daal xam naa ne ubbi ko jotaay bi daal waaw fu nekk nii moom nee naa ko soppey Mame Baye Niass yi daal nañu bég kon nag rek nee naa ko nekk nii xol yëpp daal nañu féex te tàmbaleeguñ jotaay bi dañu ubbi rek waaw sa waay daa ñëw moom ak ni mu ñëwee macha allah xam naa ne waaw ni mu dalee daal yàlla suñu borom fayal ñu ko moom it wéral baat bi macha allah nag te yokk fan wi defal la tawfiix bu baax te poos yi nag macha allah boo lambee rek waaw ni ko suñu papa Oustaz Alioune Sall di waxee ma ciy profité nag di ci jégalu baax rek di ci jaare sama bunt ci kër si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy Baye Jili Mbacke borom léegi borom cant gu mag maa ngi ko ci ziar baax borom Touba Ndamatou ñu ngi ko ci ziar baax a baax Baye Jili Mbacke moom soxna Njaxat Mbacke moom sëñ Abdou Lahad ñu ngi ko ci ziar moom Serigne Cheikh Abi moom Serigne Fall Mbacke ñu ngi koy ziar moom tam baax a baax waaye di ci ziar suñu papa suñu xarit mi ñu jàppale nag ci liggéey bi ñuy def muy Baye Abdoulaye Lam borom émission Tukër Diine nga xam ne moo ñu taataan nag di ñu yar waaw di ñuy def loolu ñu defal nii papa maa ngi lay ñaanal suñu borom fëgg nag bopp bi rek ba nga jóg dellu ci xidma yi ci barke borom Touba kon oustaz ma bàyyi la rek nga daal di tàmbali waxtaan bi ak say invité. macha allah alhamdulilah bàcc ma Samba kontaan nañ bég nañ ndax ubbi bi am lool ndax suñ ko ubbee mooy tur yàlla Cheikh Ibrahima Niass daan wax ne nañ ko def ba mel ni ay dof waaw daan wax ne nañ ko def ba ku ñu gis yaakaar na ñun ay dof lañ nee na lu féew nu roogul ay dof ci zikkar nee na zikkar bi des na kon nag kon nañ ca nekk rek da ngay gis ko doxam yàgg sa nga dégg mu yuux la rek daal di yëkkati nga xam ne la ko tax la yëngu la ko yëngu la ko ëpp doole léegi ki ngay jàkkaarloo yaa ngi yaakaar ne kii moom lu xew fekk am na lu ne ci suufam lu muy yëg lookul moo koy déclenché ba tax muy wax li muy wax moo tax la mu saf kaka macca ka xam pour nga xam la muy saf da nga koy macc wala nga laaj ña koy macc du dégg sëñ Bàcc Massamba ñu ngi lay ziar bu baax te am mbégte yu itam ci bokk ak yow jotaay bi ci barkeel Cheikhul Khadim comme ni ñu ko waxee tabarkàlla ndax Sénégal tabarkàlla dafa yéeme man ñi benn lañ dañoo bëggante soppante daan jëflante daan bindante tey nag ci biir mag ñooñu dañ cee jël benn mag fas yéene mu gunge ñu ci biir jotaay bi. li ci gën a yéeme nag ci li ma foraatu ci diggante bi. waaw mooy boo xoolee kii ubbi jotaay bi. waaw Seydina Mohamed la tudd. waaw mu ñu war a janoog nag. waaw kii war a waxtaanee Cheikhul Islam. muy Barham kon allahu akbar mu ngoog jotaay bi daal mi ngi ki leen di daal moo itam tudd Babacar. ndeysaan waaw di taalibe yonent bi kon mu ngoog kon tabarkalla ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci zikkar yi Serigne Mouhamed Lam ñu ngi lay dalal di la wax ne sa kër ga xam naa ne bu ñu tollee fenn fi rek tabarkalla nga am noo defaat ak ñun soxna Asi moom yaakaar naa ne mën na liggéeyam fu la neexee rek boo kiiyee moom dana la ko jox incha allah su ko defee Serigne Barhama tey soo ñu bëggoon a Cheikhul Islam loo ñuy wax ñuy dugg ci biir liggéey. auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayidina muhammad alfatih lima uliqa walxaatimi lima sabax nasir alxaq ila siratika almustaqim wa ala alihi qadri wa razim maa ngi lay nuyu bu baax yaa Seydi Oustaz Ndiaye maa ngi lay nuyu di ci teg suma xarit suma soppee ki nga xam ne mooy Bàcc Massamba ñu ngi rafetlu sa liggéey bu baax yal na yàlla barkeel télé bi bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ci teg Ahmad Lam mi nga xam ne moom moo doon tudd yàlla léegi-léegi waaye loolu yëpp ki ko waral mooy Mawlana Cheikh Ibrahim waaye nag xalifaam bi nga xam ne mooy suñu xalifa ñun di Cheikh Mouhamadul
Maahi Ñas ñu ngi koy nuyu bu baax al Khalifa Ahmad mi doon tudd yàlla léegi dafa wax benn bayit boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko bind di nuuruhu awalil wujoodin wujoodan fa huwa aslul usuli wal anjaali bayit boobu Mawlana Cheikh Ibrahim oustaz mu ngi ciy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne nuuruhu awalil wujoodin wujoodan mu ne leer gi nga xam ne mooy njëlbeenu leer gi leer yëpp mboolem leer yi mu ne seen leer seen njëlbeen mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne leer gi nga xam ne mboolem bàyyi ak doom yi leer googu mooy seen njëlbeen mu ne leer gi nga xam ne nag musta tàqalikook jëmm yàlla ji muy leerab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ni amut luñ fii gis tey ci jamono lu dul ne leeru yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam kon yaakaar naa ni boo ma laajee lenn ci Mawlana Cheikh Ibrahim wax bii mu wax rek dafa doy xamle kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax moom Cheikh Ibrahim bu gàmm musaana jot comme période bi dafa doon wax haniyan li Ibrahim laa hilaaluhu hilaalun badalin nazirina jamaaluhu hilaalun rabbi fii jaa muhammadun fa tammalana bushra wa amma nawaaluhu nga gis ni Mawlana Cheikh Ibrahim da daal ndokkeel boppam ci weer wi nga xam ne mooy weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ustaas kon ndokkeel bi mu daan ndokkeel boppam day mel ni moom boppam la daan wax ne moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu waxin la ci biir wax yi dégg ni laaj ustaas tabaarkalla macha allah sëriñ Barham Cheikhul Ibrahima Niass yàlla dafa dogal muy ku ràññeeku ci biir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmm nag kenn ku nekk ak ni ngay xëyalee yonent bi ci biir gàmm bu weeru gàmm jotee nga dégg ñii ne ñi ngi dem Tiwaawan nga dégg ni ñii ne ñi ngi dem Kaolack sànq maa ngi seetaan xisbu yi ñuy def seen burdu xisbu yi Hizbut Tarqiyyah sànq maa ngi seetaan ñuy def seen burdu mawlaaye ju amul fenn nga xam ne kon dañu bëgg wax ne yonent bi ñëpp ko bokk waaye kenn ku nekk ak na ngay xeloo jëm ca am na benn imam Assane Cissé dafa wax ne Cheikhul Ibrahima Niass keroog bi mu defee opération ba tubaab yi ne bu muy yëngu nee na ci biir tagg gi mu doon tagg yonent bi ak jàng gi mu doon jàng alxuraan dafa dem ba tubaab bi yéen ko daal ne Cheikh imam Assane nañ ko tegal kasatu alxuraan mu koy déglu ngir moom mu bàyyi xel ci loolu te mu bañ a waxat ndax day def effet ci moom biñ ko laajee mu ne leen xanaa bu leen neexee ngeen teg ko waaye man tagg gi may tagg yonent bi ak tudd alxuraan gi may tudd alxuraan gannaaw bu ma ko mokkalee ba léegi musuma dañ di ko tari saa bu kaamil bi jeexam ma yëkkatiwaat ci noonu itam bu daan ñëw ci gàmmo dañ ne bu départ 8 heures ci guddi 20 heures ci guddi mën naa demaat ba 10 heures fi mu toog ni mu toogee du changé dara du changé te li mu wax du ci delluwaat ba jant bi jóg ci yonent bi waaye léegi loolu nan nga ko gisee énergie la wala ni ñu koy mën a waxee entraînement la wala cofeel la wala lan la moom Mawlana Cheikh Ibrahim dafa am ci benn bayit bu muy wax ne ci saari man mu ne inna nii xablal baraaya hubbu wusulul jinaani wa wa akli wa sharaabi wa wa diini wa janaani bàyyi ne bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa yàlla dee ma dara est-ce que mu ne ba tax yonent bi man bàyyi mooy suma lekk mooy suma naan mooy fi may tëdd mooy li may jënd mooy li may jaay mooy fii ma toog sax nee na yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ak a jeexoon ci yonent bi moo tax mu ne xaraam na sax doomu aadama di njëkkalanteeg man bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar mbëggeel googu moo ko doon puus ak wilaayam ba tax bu toogaan guddi gàmmu 10 heures ci suba loolu li ko doon may du dara lu dul mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gaa yi jamono yonent yàlla yusufa dafa am ay jigéen ñoo xam ne jigéenu zaliqaaya dee nañ dañoo gisoon yonent yàlla yusuf biñ ko gisee ndax taaram bu rafet ba nee na ñuy xolli bay dagg seen loxo ya ndax taarab yonent yàlla yusuf bàyyi ne taarab yonent yàlla yusuf fa boobu lu muy rafet yonent yàlla muhammad moo ko coppati tuuti ca taaram jox ko est-ce que mu ne na jigéenu zaliqaa yooyu def bay dagg seen loxo ya ngir taarab yonent yàlla yusufa mu ne buñ gisoon yonent yàlla muhammad seen xol yi la ñuy dagg est-ce que mu ne loolu
ma lay wax ne la segem ñooñu ñoo gisoon yonent yàlla Yusuf mel noonu ci moom te duñ yëg ne sax ñu ngi dagg seen loxo noonu la Cheikh Ibrahima daan toogee ci tànt ngir mbëggeel ci yonantu ci suuf 10 heures ci guddi ba bër set macha allah bàcc Massamba loo jàngatee ci li mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma ci jàngatee xam naa ne daal damay ñëw ci bëgg gi ko bàyyi bëgg ci li ma yëg ci li mu wax mooy rek bëgg na ko ba jeex tàkk waaye lépp rek mi ko toppee ci suñu borom cofeel gi mu am ci moom yàlla mi ko sàkk nag yaakaar naa moo ñu ko gën a xam sax waaye ñun xam nañ ne am na cofeel baax ci ni ko Barxaam waxee waaye li ma ci wax rek mooy jàngat bi ma ci am mooy ci sama classe nga xamante nii ñi ngi jël wér di mbaa ñu ñëw ne dañoo bokk ci waa kër seexul islam war nañu mën a xoolaat kon bu baax a baax seen toogaay ba bu bàyyi ñëwoon du ñu defarwaat waaw nag sama classe bi léeg-léeg daal dañuy waaw foofu daal xam naa ne daal seetlu naa fa bu baax a baax ñenn ñi nga xamante ni ñi ma ko sañ a wax war nañoo mën a bàyyi xel kon ci bëgg googu bëgg Seydina Mohamed te yàlla rek tax kon nag ñu war a xoolaat bu baax jikko yi ba bu ëllëgee rek suñu borom mën naa def daal duñu am réccu daal Baye Barham macha allah jërëjëf sëñ Bàcc Massamba ci contribuer bu am solo mooy bëgg yonent bi na ànd ak jëf na ànd ak effort Barham damaa bëgg sëriñ Mouhamad Dam xëy na boo ñëwee balaa kii moom dana préparé ban lu mu war a mën a yëkkati loo xam ne lii yonent bi moo ko woyoon xaw ma Cheikh Ibrahima Niass moo ko woy ci def ko ci yonent bi bind ko ci yonent bi su ko defee yow bu ko defee bayit boobu mu yëkkati nga mën ñu cee ñëwal léegi en attendant loolu moom bu ko defee moom mu waajal loolu yow nga ñëwal ñu ci bàyyi nu mu gaan gàmmoo waaw bismillah bismillah waaw bàyyi ni mu daan gàmmoo daanaka mooy li ma wax rek gàmmu moom daanaka temu boppam amul kuy gàmmu tey ci àddina lu dut ne ci yonent Yàlla Muhammad rek nga war a wax sallallahu alayhi wa sallam guddi gi ba bër set baay bu daan gàmmu daanaka mën nañ ne weer wi bu teruwaan baay bu daan joxe weer wi lay gën a tabe dégg ngeen wax baay bu daan joxe bu weer wi ñëwaan ci la baay di gën a tabe baay bu musaan tukki ba weer wi teru rek baay tukkeem yëpp arrêté na ko ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag baay ci gàmmoom comme li ma wax sànq daawut wax lu dul bayit bi ma wax sànq nuuru hoo ba fam jëm gàmmoom lépp yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas njëlbeenam sax ci gàmmu mu ngi ko defee ca jamono booba nga xam ne booba xaal bi dugg na ci moom bu baax a baax a baax booba la njëkk a gàmmu te bi muy gàmmu booba tànt boobu keroog Baay daan gàmmoo amut benn mbindeef bu fa desoon di xoole lu dul ne am na loo yëg ba defee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo toog ci tànt man maa la wax loolu loolu mi ngi ko defee woon ca Léona ñeseen nga xam ne boobu baayam moom Baay Ñas di Alaaji Abdoulaye Ñas moom moo daan gàmmu jamono boobu ba baayam moo njëkk a indi gàmmu ci Sénégal ca jamono booba moo njëkk a gàmmu waaye maam Khalifa ci jamono booba moo daan gàmmu ndax moom moo nekkoon magi baay daanaka magee na baay daanaka presque 20 ans presque baayam est-ce que moom maam Khalifa la mooy baayu Sidi Lamine ak ki nga xamante ne mooy Ahmad Khalifa kon bi bàyyi daan gàmmu ca jamono jooju ñi mu leen fekkee ñoom ñu daan gàmmoo moom bi mu ñëwee noonu la daan gàmmoo nag waaye am na yu mu ci soppi tuuti soppi na ci xaal lan mooy xaal xaal mooy li nga xam ne tey lépp lu ñor lii ñu nekk nii sa xaal la ndax xaal mooy loo xam ne day dem di ñëw tasarrufaat mooy loo xam ne waaw day dem di ñëw ndax xaal boobu léeg-léeg mën naa jékki-jékki ñëw ci nit ki ba yàgg rek mu am lu mu def bu paree day mel ni du wut ne moom moo ko doon def loolu xaal dana koy wax moo waral léeg-léeg ngay jékki-jékki di gis taalibe Mawlaana Cheikh Ibrahima yi bu ñu sikkaree sikkar ba yàgg nga gis leen ñoom ñëpp dootuñ fa nekkati kenn kese moo fay nekk muy yàlla moo tax nga dégg yàlla di wax ne léeg-léeg ci alquran ne ana jaalisu man zakkarani képp koo xamante ne mu ngi may tudd daal man yàlla maa ngi toogaale kon ana jaalisu man zakkarani mu ngi firi lu ne yàlla képp ku may tudd rek maa ngi toogaale ak ñoom te yàlla fu mu toog fu ne kenn dootu fa nekk ñëppay far moom yàlla kenn moo fay des allahu akbar dégg nga wax jooju kon xaal li ko mën a indi ci nit nag dafa am xaal lu koy indi ci nit salaatul fatiha mooy indi xaal ci nit ndax léeg-léeg nga gis soppee Waly Seck wala soppee Youssou Ndour ñu dem ba yàgg rek
Youssou Ndour woy benn woy bu ko neex waaye nga ñu gis ne sax waa ji doon déglu Youssou Ndour dem na ba nekkatu fa sax ba daanu xëm te fekk na xaal moo ko yóbbee loolu waaye yàlla na yàlla fekk ne xaal bi ci lim ñu yóbbu mooy bëgg yàlla est-ce que loola waral taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima buñ tuddee yàlla ñu am luñ déclenché wu ci ñoom waaye dafa fekk ne salaatul fatiha moo am lu mu def ci ñoom loo xam ne moo tax gars yi di wax ne salaatul fatiha magasin la annas baa ngi ca bàyyi macha allah est-ce que tabaarkalla kon loo ñuy mën a yëkkati foofu sëñ haniyan li ibrahim la hilaluhu hilalun badalillah zirina jamaluhu hilalun rabbi fi ija muhammadun فتم لنا البشرى وأما نواله الله هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربي فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أبل الوايب مخلي لا إله إلا الله نيو يلي لا إله أبل الوايب مخلي لا ñu woyal leen bay barhama la illa ma ubbi leen bu mu xol yee la illa ñu woyal leen Seydina mu la illa baba sumata jal kono se la ziyaare ji bay barhama la illa sari man waat al hawane la وابتزل ذيك الأهالي لا إلا وارمي بالزيد القيسان لا إلا وصل مكتوب ما ديناني والملاهي والمكانين من كرام أو مباني كل دواي كسرابونا وغفرها للمهاني عين حقها كلا تاليا ساب المسانينا بصفتي فهو مختار البرايا لا باي موي مختار البرايا قبل تحويل المكانين والله رون تاويلو لا إلا قبل تقدير الزمان إنني قبل البرايا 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 خذ حصول الجنان لا فهو أكلي وسرابي لا إلا وهو ديني وجناني فهو أرسي فهو كذيل وأميني وأماني Cheikh Baye jërëjëf yaa ñu may leen Cheikh Baye jërëjëf yaa ñu may leen gàmmu yónneen be yaa ñu may leen la illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah man nag xam naa moo tax nag fi mu nekk nii xam nga dafa ala daw mi la ñuy wax macha allah xam naa plateau bi du ma ne musu fi am waaye nag waaw faaw ñu beral ko waaw mi ngoog waaye damaa bëgg ñu ñëw tuuti oustaz lay demaat ci Barxam si Seydina Mohamed mii laa bëggoon man mu wax ma kañ la tàmbalee jotaay yi ak yi muy yëkkati macha allah ndax yàgg na ci moom wala luñ ko sol ndax li moom nekkul lu yomb Mohamed. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
balaa ñuy tàmbali di wax sax dinañu ndokkeel beneen yoon di ñaan digal ci suñ sëriñ Baye am barham yi nga xamante ni nekkoon nañu ndaw yi nga xamante ni dañ doon traîner ci àll bi rek tey jii nii bu ñu toogee ba mën a yëkkati benn kàllaamu ci sikar ci ñoom lañ ko nampee suñu demee ba ñam dara li nga xamante ni ci yàlla ba di ko fëglu ba di ci am bànneex ci ñoom lañ ko nampee sikar nag tàmbali nañ ko daaw nañ ko dégg noonu rek mais bu ñu amee dëgg-dëgg yoolu sikar ci ñoom lañ ko nampee ñoom ñoo ñu defar tarbiya ñu tarxiya ñu bi nga xamante ni jeunes yu bari ñu ngi ci leneen ñoom ci lii la ñu yar kon lu ñuy wax nit ki li nga nàmp rek ci loolu nga gàll loolu ngay gàll kon ñoom ci lu ñuy wax ni yëpp ci loolu la ñu nàmpatalee jamono ju nekk saa su nekk ci lii la ñuy waxtaanee mënuñu am ku raw Seydina Muhammad mënuñu am ku raw moo Cheikh Ibrahim wante tamit mu ñu raw ñi nga xamante ni ñoom buntu yooyu yëpp mën nañ ne buntu ci ñun ci yàlla mooy Seydina Muhammad buntu boobu noonu bu ci topp mooy buntu ba ci Mawlana Cheikh Ibrahim waaye buntu yooyu yëpp ñun kuñ tax ñun ñu dugg ci buntu yooyu noonu moom ñoom kon yool bu ñu mën a may Seydina Muhammad tam dina leen ko may parce que ñoom ñoo ñu ko xamal xaqiqatan ku la toggal yàkkal la ci ndab bu set ne la lekkal kooku doo ko fàtte ba ilaa abadil abad te nit ki donc li nga lekk rek wax dëgg fa neex yàlla makaamu boobu ngay amee moo tax noonu la ñuy dundee jamono ju nekk saa su nekk a yaakaar la Oustaz kon yaakaar naa. waaw tabaarkalla macha allah. xam naa ne des na ko laajaat benn laaj bala ñëw ñu ci barham mooy zikkar léeg-léeg nga gis lan mooy maanaam ci gàttal différence su zikkar ak niñ koy waxeeti am na beneen bu ñu wax faydu saane am na faydu saane waaw faydu awal ak faydu saane waaw maa farqu baynal faydu awal wala faydu saane macha allah. waaw tontu loolu dina yomb trop gars yi dañu yaakaar ne ñaari faydoo am wala allahi lazim benn faydoo am faydu awalu daanaka sax nit ki boo sangoo ba pare solo moom mooy ëwal bi saani bi nag mooy jamono bi nga xamante ne ngay defi say soxla mooy cëri yëpp dañ koy méngoo loolu mooy fay di saani ëwal da ngay toog di xaatir ci yàlla di tëb mëdad yi di wàcc mëdad yi nag bu ñu wàccee ba pare am na li nga xamante ni par exemple léegi bu fekkee ni da ngaa togg ba pare doo teg noonu rek boo lekkee ba pare kay énergie bu muy def ci yow da nga ko war a génnee cëri di ko jëfe loolu mooy fay di saani macha allah mooy maanaam jëmm ji day yëngu bopp bi day yëngu lépp li nga xamante ne day sàmbal yàlla foofu sax am na taarix bu ñu sëriñ bi jàngal xam naa ne dinañ ko maye fi tuuti yàlla bu mu sàkkee ruux lépp lu nga xamante ni nekkoon na si pouvoir am pour ruux na dugg si nit te def na ko ruux dafa bañ ruux dañ ko ba jamono boobu dañ koo fay du saaneel dañ koy tuddal laa ilaaha illallaah ba mu ñëw cëppeelu si jëmm ji mën a jëm kon loolu rek mooy fay du saaneel macha allah ci noonu laay xuusee buntu boobu ubbi naa ko fii waaye fii laa koy continuer xam nga du tëju mooy dañuy faral di wax baatu xam yàlla ndax kenn mënut a wax Cheikh Ibrahima Niass te tuddoo faydu kenn mënut a wax Cheikh Ibrahima Niass te tuddoo baatu aarifuna billah ndax imaam Ali dafa wax ne damaa yërëm nit ki nga xam ne faqih la faqih mooy ku dégg fiq bàcc ma sàmba mooy ki nga xam ne dafa dégg fiq xam at sharia loo ko laaj ci diine mu tontu la ci mu ne kooku yërëm naa ko moom Seydina Ali nag kàddoom li tax moom wax loolu mooy ku nekk xam ne mooy baabul ilm moo tax moom mu dugg ci domaine dal ne yërëm naa ki am xam-xamu fiq mu ne waaye amul xikma comme iliman nee na xikma mooy pédagogie wax comme ni ko borom waxee ad'u ila sabili rabbika bil xikma wal maw'izati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan nee na yërëm naa sax man ki nga xam ne am na xikma waaye nekkul aarif billahi imaam Ali moo ko wax ndax aarif nee na moom mooy atte li nekkul ci téere yi góor ga daan ne laysa fil kutubi maa ngi bëgg a dugg yow am fu may dem nag maa fil kutubi fiqhiyatu wal xaraatis ilmu waaw mu ne maa fil kutubi wal xaraatis ilmu mu ne innamal ilmu fii suduri rijal mu ne xam-xam dëgg mu ngi ci dënnu góor yàlla yi léegi xam-xam boobu ñu ne mu ngi ci dënnu góor yàlla yi te nga xam ne xaqiqatul muhammadiya ca la ñuy tibbee loolu ba tax nga mën a am yekkal nit ñi loo xam ne nii jëlee leen ci étape yóbbu leen ci étape ñu ne gannaaw fannaaw baqaawu kon loolu ñu ci mën a indal maam Cheikh Ibrahima Niass nan la doon indee noonu ak njaboot yi di leen yóbbu ci yàlla
ci noonu ak bàyyi ak bitim réew ba tax muy fekk ñoo xam ne nii jànguñu xamuñu ñoo ijji mu fexe ba def ñoom xam-xam def ñoom xam yàlla ci ku nekk xam nga ne waxaat nit koo diggut ak làkkam ni mu jafee dama ko daan dóoree ci bopp barxaama ne ko waxal ak gars yi ay ca dugaloo man foofu waaw yaa Seydi Oustaz laaj nga ma laaj boo xam ne bu ma doon mécanicien oto ma ne man mécanicien faydu la alhamdulilah man mécanicien doomu aadama la waaw doomu aadama bu paan man dépanne ko du dara ci man macha allah di wax ne faydu bi nga wax ak xam yàlla bi nga laal suñu domaine la ndax yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taarix alquran dafa wax ne wa mubashiran yaati min baadi ismu Ahmad yontu yàlla Isa wax ne am na kuy ñëw sama ginnaaw Ahmad la tudd yontu yàlla Muhammad it jundoon na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo tax Cheikh Tidiane yi waxoon ne moom nudiya naaw min xadaratu xudsi yaa ahmad fahruj man raaka raani moo tax Cheikh Tidiane waxoon ne moom Cheikh Tidiane yi woo nañ ko ci pee bi yàlla bi ne ko ahmad génnal ku la gis yàlla la gis allahu akbar moom ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo ko wax moo tax yonent bi daana toog ak nee na saxaabaam yi di wax alin ne man dey Omar ne léeg-léeg man de ma dégg yonent bi di waxtaan ak Aline mel ni daal li ñuy làkk ay arab la te fekk arab yooyu day mel ni dégguma ko loolu waxi maarifatu billaah la ci faydu nag laa jëm de yooyu waxit wax la ci yonent Cheikh Tidiane moomu Chérif radiyallahu anhu am na ci benn waxam boo xam ne dafa wax ne laa yashrabu waliyun wala yusqa ila min bahrina mu ne benn waliyu dootul naan wala muy nàndal kenn lu dut ne ci suma keppaar lay naane loolu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax na ko Cheikh Tidiane tamit wax ne faydu dana ñëw ci suma jamono Cheikh Tidiane Chérif mu ne faydu boobu nag bu ñëwee ki nga xam ne moo koy woote duñ ko xam ci àdduna te duñ ko xam ci axira fan lañ koy xamee loolu question la yow bu ma la laaj après faydu boobu bu fekkee ne ñëw na Cheikh Tidiane wax na ne kenn du ko xam waa ji koy woote ci àdduna te it duñ ko xam ci àllaaxira te jamono ji muy ñëw kooka mooy ki nga xam ne mooy dajale mbooleem xeet yi mu ne dana dajale pël bi dajale arab bi dajale muus yi dajale katukul yi dajale naar dajale awsa dajale séeréer dajale joolaa nga xam ne faydu boobu Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu woote woon na ko nga xam ne ñoom Mawlana Cheikh Ibrahim ak wayjuram daf ko daan woowee al xutbul Foutiyou nga xam ne mooy xutbu bi nga xam ne mooy fuutaanke bi nga xam ne bëri na tey tarixa tijaan fu mu tasaaroo moom Omar Foutiyou moom moo ko fa tasaaroo ci Afrique nga gis ni Omar Foutiyou bi mu wootee faydu boobu nga xam ne Cheikh Tidiane junjoon na ko Cheikh Omar Foutiyou daf ko woote jamono jooju Cheikh Omar Foutiyou Tall ñi ko daan dar ci ay taalibe li leen daan toggal añ oustaz dana mat 600 mbaam est-ce que 600 mbaam yoo xam ne ñooy taxan matt yi toggal Cheikh Omar Foutiyou taalibe mi añ booloo mu bëri la te bool bu nekk lu tolloog juróom-benn nit wala juróom-ñaari nit danañ toog ci bool boobu 600 mbaam bis bu nekk ñooy taxañ matt yi nga xam ne ñooy togg mu jàpp ne moom mooy borom faydu bi Cheikh Tidiane bi mu nekk ci ba yàgg rek mu gis ne Cheikh Tidiane li mu waxoon ne moom kat faydu bi ki koy wootee mboolem xeet yi nañ la topp mu gis ne ay tukulóor rek ko topp mu xam ne kon mbir mi du moom mu teg ko ci suuf mu ne nag yàlla na ki ñu Cheikh Tidiane junj buñ ko gisee melo bi Cheikh Tidiane waxoon nañ ko topp ñun ñëpp ñu jël suñu bagage dañ topp moom Cheikh Omar Foutiyou ñu dem ba yàgg ñoom Ibnu Arabi Xaatimi wëliw yàlla yu mag yooyu yëpp nga xam ne daan nañ xeej nju mbootam faydu ba ci Sénégal am na ci ay wëliw yàlla yoo xam ne Cheikh Alaaji Malick Sy xam na faydu bu baax wëliw yàlla bu mag boobu maam borom Touba xam na faydu bu baax wëliw yàlla bu mag boobu nga xam ne ay jamono Mawlana Cheikh Ibrahim bi yàlla defee ak orma bi ko yàlla balaa muy woote faydu bi xaar na ba woy juróom bu góor boobu génn àddina Baye Ablaye Niass maa laaj Abdoulaye dafa génn àddina ca déwén sa la woote faydu bi muy woote faydu nag mi ngi ko wootee ci ron tànt bi ma lay wax nga xam ne dañoo gàmmu rek ba ci digg bi rek mu daal di jël micro bi sikkar ba yàgg rek ne mu ne moom Baye képp koo xam ne jël na loxoom bi teg ko ci suma loxo bii teg na ko ci loxo Cheikhu Tidiane képp ku teg loxoom suma loxo bi teg na ko ci loxo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg a àgg ci yàlla ñëwal léegi ma yóbbu la ci yàlla
est-ce que nga xam ne ci benn bayteem moom Mawlana Cheikh Ibrahim da doon wax ne walaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwaa sax seen mahbubi bihi natamattaw nga xam ne dafa foto woon yéen ci ngeen mellal ko ñu ne buñ ko foto woon moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ciy feeñ faydu boobu nag firiwut lu dul xam yàlla faydu mooy baatab faydu kon yàlla dañ koy xam dañ koy xam te dañ koy gis jaxaran oxo baa ci masam jotaay baa ngi ba damay daw de yàlla dañ koy xam dañ koy xam dañ koy gis waaw kon nii nii da ngaa wax nii naa ngi koy gis nii comme ni ma lay gisee lañ koy gisee bismillah moom yàlla bismillah yàlla dafa am garab goo xam ne yonent yàlla Musaa waxee ne yàlla dama laa bëgg a gis rabbi arini anzur ilayk yàlla daf koo wax ne man kat Musaa kenn du ma gisee nii waaye nag walakin anzur ilal jabali xoolal ci xeer bee yow Musaa boo istaxarra makaanahu fa sawfa taraani boo ma fa xoolee rek di ma gis yonent yàlla Musaa wax nañ ne xool laaral na waaye gisut lu dut ne jékki-jékki nañ ne nee na yonent yàlla Musaa ab garab sax feeñu na ko fa ne ko yaa Musaa maa yàlla de garab moo feeñu yonent yàlla Musaa ne ko yonentu yàlla Musaa mu ne ko waaw mu ne ko maa yàlla inna nii ana allah innanii ana allah nii jaamu ma laa ilaha illa ana fa'budnii waqini salaata li zikri jaamu ma man nga gis ni moom garab googu bi mu waxee yonent yàlla Musaa man mii maa di yàlla yonent yàlla Musaa daa di ñu dem ba yàgg ñu ne jàkkaarloo na ak leer lii la alquran wax te alquran lu wax noonu alquran nee na leerab yàlla moo génn rek yonent yàlla Musaa daal di daanu xëm ndax leerab yàlla bi attanu ko waaw turi sina foofu la yonent yàlla Musaa taxawoon bi ca xeer ba tur sina waaw turi sina boobu ca xeer booba yonent yàlla Musaa taxawoon xeer boobu wax nañ ne sax dafa daa di tojaale loolu la alquran wax waa ñun xeer boobu ba léegi mi ngi fa toju te alquran lu mu wax dëgg la duut xeer bi la ci yàlla jublu woon waaye xolu yoon ci yàlla Musaa moom alquran léeg-léeg danay wax ne wattaral jibaala taxsibuha jaamida da nga gis ay xeer yoo xam ne dañ naan zëmm fañ nekk waaye xeer yaa ngay dox nga gis ay xol yoo xam ne alquran am na koo xam ne xol sax daf koy tuddee xeer lamaa yaxbitu min xashyatillah nga gis ni kon oustaz yàlla yonti yàlla Musaa gis na yàlla yonti yàlla Muhammad gis na yàlla pourquoi pas ñun duñ gis yàlla ana jabar ana garab buy taxaw di wax ne maa di yàlla te doomu aadama gën a foor garab wuuf te sañu kaa wax te sañu kaa wax waaye nag dafa am fu ñu koy waxee kooku code la falaa jëm waaw dama dafa am fu ñu koy waxee kon bu fekkee ne garab taxaw na wax ne maa di yàlla te yàlla ne wala xat adam naa bani aadama wa amal naaw fil barri wal bahri wax ne man bind naa doomu aadama mu gën ci mboolem li ma bind kon doomu aadama moo gën garab de kon bu yàlla wax loowee garab gi ci làmminu yàlla garab gi waxee ci kon yàlla mën naa wax loowee ci làmminu doomu aadama yàlla waxee ci macha allah kon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne an taabudullaaha ka annaka taraa fa in lam takun taraa fa innahu yaraaka na nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis boo ko gisul xamal ne yàlla mu ngi lay gis kon nag yàlla na nga ko jaamu ba mel ni yaa ngi koy gis boo ko gisul xamal ne mu ngi lay gis te it kaay ma wax la am na benn aaya bu koy wax de man kaana fi haadihi ahma fa huwa fi axirati ahma wa adalu sabila alquran nee na ku gisut fii yàlla yawmal xiyaam doo ko gis waaw macha allah sëriñ Barhama xam naa ne ubbi naa bunt boo xam ne nii man xam naa ne te kon mbokk yi ñuy seetaan damay bañ ñu naan dañoo organisé de kenn dafa mënut a tudd suñu mag ñi tuddoo tudd yonent bi kenn daa mënut a tudd yonent bi tuddoo tudd yàlla wax yaa benn bi la lépp nag kaana taaratan fa fatahnaahumaa ca kan bi la adam dafa mel ni lépp dafa nekk benn koo ci laal nga ko ca topp ñu ngi ciy misaal waaye bi mu ñëwee ci tabarkal suñu Fàllu Mbàkke man kay Mbàkke war laa yaakaar gannaaw ba yàlla wéy yonent bi wéy mu ne ko Fàllu wéy mu ne ko jot egg Fàllu wéy yàlla wéy yonent bi waaye Fàllu wéy bu yàgg waay kon maanaam dafa bëgg wax rek ne ko boo tuddee yàlla wéy yonent bi wéy Fàllu defatu fa dara kon li ñu wax nii mënuñoo tudd beetul kon bàcc maa sàmm xam naa ne na nga noté buntu bi mu ubbi te nga yëg ne jotaay spécial la ci xam yàlla ci faydu ak dañ koy xam ak duñ ko xam dañ koy gis ak duñ ko gis nan lañ koy xamee jaadu naag jaadu la ca topp loolu buntu la boo xam ne noté ko boo ëllëgee loolu beneen jotaay la.
tabaarkalla Baye Barham Cheikh Ibrahima Niass nee na bàcc ma sam waaw nee na li mu jàng lépp ñu ngi ko jàngee ci Baye Abdoulaye Niass kon soo seexee gisee Cheikh Ibrahima Niass buñ ne la bëgg na yonent yi ak lii lay gàdde ko jeune da nga xam ne yàlla ndax ñi ko meññ ak ñi ko wër Baye Abdoulaye Niass ku nekk xamoon na xam-xamam ak fu mu eggoon ci xam-xam ak ragal yàlla waaye nag nekkoon wëlëre Cheikh Hadji Malick xam naa bu ñu waree tëj dañuy indil foofu mu ngoo nekkoon comme li ñu dese ci waxtu bëriwul dañuy booleel ñaar yi ñu tënk ko rek su ko defee ñu daal koy tënk diggante Cheikh Ibrahima Niass ak mag bi diggante Baye Abdoulaye Niass ak Cheikh Hadji Malick ak mag bi mu bëggoon ko lool ñu soppante lool ñoom ñëpp defoon nii ba Baye Abdoulaye Niass keroog bi mu jéngoo sax daal ne damaa bëgg a dem Gàmbi maam Alaaji Malick moo ne ko demoo fenn fii ngay toog loo soxla tutam amul nañ sol suñu dàll bi lijjanti ko ba lépp am waaye fenn doo fa dem ndax doo mu sori ba tax mu daal di sañ ci lew na di màgg ba góor bu mag gi daal dafay génn ñu koy wax Cheikh Ibrahima Niass muy màgg ba moom itam mu ne nag ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee daal di dóor Madina daal di ne delloo naa ko ci Madina kon loolu diggante moom ak woy juróom boobu ak maam Khalifa Niass nga xam ne daan gàmm ba mu yàgg nga xam ne mooy magam ja mu ne cëfit daal de kawar yooyu tubaab wala mu ne fay leen lamp yi mu wax ne ni yéen daan doxee maam Ahmad Khalifa kon Baye Niass ak foofu noonu ak ñu jàngee ci kiyam noonu ñu ko mën a jàngee ci ku génnul réew mi génnoo sa biir kër génnoo sa kër waajur ba pare ñëpp di dégg loolu may la. dëgg la yaa Seydi Oustaz. Alaaji Abdoulaye Niass moom mi di bàyyi Alaaji Malick Sy radiyallaahu anhu moo ko sancal tey tubaab yi tey. boo gisee tey mel ni lew nañu seen. tey Hadj Malick Sy radiyallaahu anhu moo tax tey mu nekk lew na. Alaaji Malick Sy maa la wax loolu. Allahu akbar moo wax ak tubaab yi ne leen daggal leen. Alaaji Abdoulaye fu mu nekk. boobu Alaaji Abdoulaye mi di papay Baye. mu ngi bëggoon a génn dem gaal. ndeysaan. fekk tubaab yi boobu sonal nañ ko ci yu bari. taal nañ sax këram. lakk ay téere yu bari. ñoom tubaab yi ci jamono boobu. waaye Alaaji Malick Sy dafa amoon diplomatie. boo xam ne moom la daan jëflante ak tubaab yi. ba taxoon mu mën lu mu bëgg ci mag ñi ndax tubaab yi boobu jamono dañu ragal. nit kuy dajale mbooloo. waaw buñ la gisee ngay dajale mbooloo rek jàpp nañ ne dina bëgg a jihaad comme. moo tax Hadj Malick Sy. radiyallaahu anhu yàlla nañu ko yàlla fayal. ndax moo ñuy indil bàyyi. moo ñuy indil bàyyi de. li tax ñu ne moo ñuy indil bàyyi ndax tey. bu dul doon ne lew na la way juróom boobu sànc tey. kon bàyyi bu nga ca gàmm. mu ngi ca gàmm nekk Gambie. Gambie kon la bàyyi de. bu Gambie déggee da yaa ngi dégg Gambie kon lay ne. ndeysaan waaye gis nga. mu ne tubaab bi daggal leen. sama mbokk ñi. ndeysaan. daggal leen ko. ñu daggal ko. mu ne ndax fii lew na ma. ñu ne ko mu ne lew na ma doom. lew na kon moom lew na de lew na. ndax fii lew na ma ñu ne lew na la mu ne ko kon lew na. lew na ñaseen. lew na ñaseen foofu la tudd. waaye nag moom li mu defal moom it Hadj Malick dem na ba Faas. Cheikh Tidiane dem indil ko ab ijaasa boo xam ne. Hadj Malick Sy moo ko yóbbal. waaye loolu wëllëre la woon bu dox ci seen diggante ndax coowal mbiram ijaasa boobu. taarix bu gudd la. taarix bu gudd la naka la def ba jaar fa ba mu fa duggee ni mu fa jaaraatee ñëwaat lew na lu tax mu jaaroon ko. jiite fa ay semaine. loolu yëpp wala weer. loolu ci taarix bu gudd. relation boobu it la amoon ak Cheikh Ahmad Bamba mu Alaaji Abdoulaye. daana ànd ak Cheikh Bamba Cheikh Ahmad Bamba daana dem ci moom. moom it daana dem. Cheikh Ahmad Bamba ndax ñoom ñett ñooñu ñoo jamonoonte woon ndax xam nga ne Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. xam nga ne Alaaji Abdoulaye lañ ko tuddee. Baye Abdoulaye Niass. waaw loolu mosuma kaa xam. gëstuwaatal loolu baax baax baax. est-ce que moom lañ ko tuddee. est-ce que kon nga gis ni. mag ñi. dañoo demoon ba àgg ci alaa ko boo xam ne. ñoom ñëpp benn lañ. kon ku leen di séparé yi nga séparé wu. waaye ñoom benn bloc lañ. nga gis ni kon. mag ñi ci lii lañ ñëwoon. bi Mawlana Cheikh Ibrahima ñëwee nag ne waalidi wa ustaaz yi ne man suma wayjur moo ma jàngal. faqat mu jeex. Abdoul Aziz Sy Dabakh Baye Niass sëñ Fallou Mbacké. ñun ñett ñii. foo leen fekk. da ci ëpp ñoo ko daan jëflante. est-ce que xam nga ne tey. Cheikh Tidiane Sy. Cheikh Tidiane Sy.
est-ce que xam nga ne am na at boo xam ne dafa demoon élection politique bi gars yi def dafa demoon élection ak Senghor Gaynde Senghor am nga ñan ñaar ñoo ko ci jàppale Gaynde Fatma ak Mawlana Cheikh Ibrahima waaye Senghor dafa confisqué waat victoire bi ne moo ko gagné def seen yëfi politique waaw kon nga gis ni mag ñi lépp loo xam ne lu daan luy alaaxala rek ñoom ñu ci daal kon ñun nañ fexe ba relation boobu ñu am relation bu te sax ci biir daa mel ni bërki démb rek ba avant 4 mai bi Serigne Mahi Khalifa mi ngi yebal délégation bu mag ne leen dem leen Tiwaawan suñuy wóolal ren suñu lépp la te ngeen wax ak xalifa bi ne ko ren 4 mai Cheikh na Tidiane bi ñu ngi ko tuddee Baye Ablaye Niass ak El Hadj Malick ñoom lañ ko tuddee woon bii weesu ndax seen wóolare waaw sëriñ bi da nga laaj lu am importance sànq ci njàngum Baye xaju fi waaye njàng Mawlana Cheikh Ibrahima koo xam ne génnuloo Sénégal waaw surtout foo dem ñu ne la ndax geer nga jàng ndax xaayira nga jàng foo dem ñu ne la ndax ñu ne génn ma fii Mawlana Cheikh Ibrahima ne leen man waalidi wa ustaaz yi sama wayjur moo ma jàngal ñu ne ko sa wayjur boobu fu mu nekk xanaa fii mu ne déedéet Sénégal Sénégalais la lu am solo la xam nga fuy muntaha dunya mooy fi àddina yi mooy Sénégal Sénégal laa ni nekk moo tax moom la ñuy wax markazil urbaniyatul xusma fii la àddina yam Sénégal fa la àddina yam moo tax waliyu yàlla yu mag yëpp Sénégal la leen yàlla kastere képp kuy waliwit bu fiy judduwaat juddoo feneen la yàlla mbootam yonent yàlla Muhammad ba mu juddoo ca Màkk jaar fa Màkk jóge Faas ci Sénégal est-ce que maa dox loolu est-ce que asalaamaaleykum macha allah foofu macha allah daal nga Samba ma ca wax la benn laaj rek bala ñu ci jotaay bi su ko defee xam naa sawaay la ñuy ñëw rek mu laaj tëj jëkk tàggoo rek waaw ñu ko ci bis tëj jotaay bi bañ dañuwaat yëkkati ko lu neex ñu doon dem si barxam moom tàggoo daara kii waaye balaa boobu dama ko bëgg a laaj rek moom bu wax kon bokk lan lay dénk mbokk taalibe yi nga xam te ni ñi ngi jël wérdi bàyyi maanaam fan la ñu war a dem ak fu parce que daanaka da ngay gis léeg-léeg da gis kenn gàddu kurusam rek mu leer na xëy na mi ngi ci biir waaye daa mel ni fu muy dem da koy xaw a umpale léeg-léeg lan ngay dégg kon taalibe yi yër wérdi fi nekk nii li may dénk Mawlana Cheikh Ibrahima mooy li may dénk sama bopp rek man ndax génn ma ci di wax ne ak fépp foo dem diine lislaam gis nga ni mu yaatoo waaye léeg-léeg nga gis jullit buy naan sànga lu am te pourtant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah nga gis ko fi léeg-léeg noonu la mel fépp waaye nag taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima moom beneen affaire la kooku xam nga boo xasee xam yàlla boo yegg ci xam rek de da ngay fëgg sa dënn wax benn mbir yaa ngi dégg loolu ku ko xas a wax nag man damay lott sax ci contrôle man damay lott ci contrôle taalibe ndax taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima bu jël wérd ba pare léeg-léeg di dugg ci yenn bërëb yi bu fa duggee amaana yow xamoo ban xaala ba fa dugal moo tax man léeg-léeg damay maanu si Ahmad Bamba dafa am lu am solo lu ko benn waaye waxoon waa ji dafa ñëw ne ko waaw Baye Fall yi daal di tànkal nit ñi nangam Baye Fall yi daal sonal nañ nit ñi nangam sëñ bi nga maanu ci gaa yooyu mu ne ko àllu tax mu ne ko damaa xam ne mu ne ñooñ duñ julli Baye Fall yi daal duñ julli nangam mu ne ko maanu ci loolu ndax xam nga lu tax malaaka yi ñoo gën a jege yàlla te julli wuñu wooruñu dégg nga wax bi wala déggoo ma bi mu ñëwee di ko boole ci Baye Fall yi daf ko ne Baye Fall yi julli wuñu wooruñu lu tax nangam mu ne ko malaaka yi ñoo gën a jege yàlla te julli wuñu wooruñu ndeysaan maandu ci jàngale na ko maandoo loolu ci Baye kenn ku ci nekk bu doon julli rek mooy yóbbu nit àjjana ni yaakaar naa ñuy dugg àjjana du mu bari julli bu baax waaw benn julli bu baax boo ko jullee rek yaa ngi àjjana waaye julli bu baax moo tax damay lottu ci wax ci taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima lu bari bu ñu wetoon daal ci man xam naa naka laa waaye nag du ñàkk nag nga war a mën a soññ sama classe gi ci ni ma ko defee ci ak Serigne Cheikh Maysa Gueye bu Tilala ci Baye Fall yi ñu soññ tamit sama classe ñoom dañ nii dañu xaw a umpale moo tax ñoom nekkul seen mbon wala aal moo leen dugal foofu waaye dañoo umpale moo tax léeg-léeg yenn jotaay yi ñu fay dem te yor kurus gi rek ñu war leen a tamit waaw ndax lépp loo xamante ne ndax ñun nekk fi ñu Sénégal ay jullit rek dafa am ñeneen loo xam ne nag du rafet ci gis suñu sañoon képp kuy jullit war nga ko moy képp kuy tijaan war nga ko moy képp kuy tijaan ajoo ci kaw Mawlana Cheikh Ibrahima war nga ko moy képp koo xam ne xaadara nga
war ngaa moytu loolu képp ku Baay Faal it war ngaa moytu loolu loolu rafet macha allah kon oustaz ma jox kon Serigne Ahmed rek mu waaw incha allah mu yëkkati tuuti daal di koy jaare foofu d'accord ko rek ñu yëkkati لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا ويسل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله وصلى الله ما دام صفات ذات برهما وصلى الله ما دام صفات ذات باي على أصول أسلم الله بني أدنى لبرام قولك لا إلا الله هنوب الخلق ما له رفيع الله برهما هنوب الخلق ما له رفيع الله باين أنت قسنا من كل مخوف الخوف برهما قولك لا إلا الله سكون الخالص الأمان والأقوال ما سكون الخالص الأمان والأقوال برهما يليل جندل في صلى قليس القلب برهما قولك لا إلا الله لك أوتيك كن فيكون فضيل الله برهما لك أوتيك كن فيكون فضيل الله ما حبيب الحق بوابون ولوجن كل برهما قولك لا إلا الله هنيت كل جلواك سوى ثانيك برهما هنيت كل جلواك سوى ثانيك ما جميل الجامر الكسري لما الوفاك برهما قولك لا إلا الله إمامي أوليائي كلا في هذا الوقت برهما لا إله إلا الله إلا الله alhamdulilah ñu ngi ndokkeelaat beneen yoon di rafetlu bu baax ci jotaay bi li nga xamante ni mooy comme sëriñ bi lu mu ko waxee ku mu ko tijjeewee sànq ki nga xamante ni mooy nuuruhu mooy ëwalul wujoodil wujoodan fa wa arsil usoli wal anjaali ki nga xamante ni ñun bu ñu demee bay bànneex ci àdduna wallahi ngir kooku la foofu daal laay tëjee di leen ndokkeel bu baax di kontaan am mbégte bu baax ndeysaan acca mi ngi kon Seydina Mohamed li mu tàggoo moom am na solo kon oustaz ma bàyyi kon rek daal di jox kon Seydi Barham moom mu daal di tàggoo rek su ko defee ba beneen jotaay incha allah ñu ngi yëkkati jotaay Seydi Babacar amiin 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 alhamdulilah lépp lu ngeen ci bëgg ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ko yàlla télé bi yëkkati ko noonu nga bëgg a aaroo it yàlla yàlla aaree leen amiin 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 sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah kon mbokk yi jàkkaarloo woon ñun RMD TV bitim réew ak bitim réew lii lañ leen indi woon ànd ceeg Sëriñ Bàcc Masamba ak Mouhamad Lam waaye itam tabaarkàlla suñu wëlëre suñu xarit tabaarkàlla Barham Gaye yàlla na yàlla fay leen te sàmm leen ci barke Yonent bi alayhi salaatu salaam kon nag suñu mag ñaa ngi noonu tey ki nga xam ne moom la ñu ànd woon tey muy Cheikhul Ibrahima Niass tabaarkalla maam Alhaji Malick loolu leen dénkaane woon ba mbokk mu ñëwee ci moom daal na ko murid yi daal ñoom seen faatiha dafa gaaw mu ne ko dañ koo mokkal mu ne ko waa Ndar seen faatiha dafa yéex mu ne ko dañoo bañ a yàq baat yi mu ne ko waa Laayeen seen jàpp day gudd mu ne ko ñooñu bu ku mel ne ñoom diine du fay ndax fu mu toll ñu ngi jàpp kon mag ñi noonu lañ daan rafetalee boo luddee Cheikh Ibrahima Niass mu ne sama mbokkum bopp kon nag lii la leen indiloon ci bennoo ak bëggante ak soppante tabaarkàlla Bàcc Masamba am nañ mbégte bu baax a baax ci tabaarkàlla waaye nag ak mbégte ci soxna Asi nga xam ne nekk ci ay kalma ñangaanam tabaarkàlla xam naa ne nag ñàkk joxe addiya rek moom mooy problème bi waaye nag kon ma daal di koy boole ci premier taalibe yi sëñ Ibrahima ñu ngi koy jaar moom itam ak képp koo xam ne ñu ngi ànd ak ñun in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh
yaakaar naa ne jëm yi jàkkaarloog seen télé bi di RMB TV di teewlu kon yóbbalu gàmm tey xol yi sedd nañu ci jëmm ji tedd jooju macha allah nag ñu doon waxtaanee muy Mawlana Cheikhul Islam ak gàmm waaye nag ak Seydina Mohamed mi nga xam ne nii yaakaar naa moo tax ñu nekk nag ci plateau bi waaw ba ku ñu gis rek macha allah xol yi di bég aca ñu ci ziar baax kon nag Seydi Barham moom it suñu xarit suñu soppe macha allah nag di ku baax ku dëggu ku bëgg nag Sénégal jëm kanam waxuma la Kër Mbay Fall wala Mbaaw waaye Sénégal jëm kanam yàlla suñu borom fayal ñu ko waaye di ci ziar tamit suñu invité bi nag moom it di Seydina Ahmed moom it ñu ko ci ziar baax di ko ñaanal moom it kàddu gi am na solo lool yàlla baat bi wér ci barke borom Touba di ci ziar nag sama xarit bi nag oustaz maa ngi koy sànni xeer waaye macha allah moom dafa ànd ak jamono ji yàlla suñu borom moom it lafal ko cat te dolli ko sutura ak xéwal ba lépp lu mu nam rek liggéeyal suñu borom ci yoon yi mu def ci li kaw njortam di ci ziare soxna Asi moom it ci caméra bi ak Serigne Birane moom it ci caméra bi macha allah ñu ngi leen ci ziar baax di ziar Ibrahima Ba di jëwriñu kër gi ñu ngi ko ci ziar bu baax ñoom sëñ Massamba ñoom Thierno réalisateur bi ñëpp ñu leen di béggee kon bu baax a baax waaye nag di ci ziar waa Kaolack yaakaar naa bii moom seen bis la ku ci mel ni soxna Ndiaye waaj foofu ca Kanda ñu ngi koy ziar baax suñu mag suñu yaay di ko ziar moom Serigne Abdoulahi Guèye moom it nekk foofu ca Kaolack Sayer nekk foofu ci marché Kaolack moom it yaakaar naa bis bi moom bisam la acca di leen kon dox daje rek incha allah ci beneen plateau rek yóbbalu gàmmu ak yeneen i ndaanaan incha allah fii ci RMB TV télé askan wi asalaamaaleykum wa rahmatullah